chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. yàlla subhanahu wa taala kon maa ngi wax ne astaghfirullaha gufranan yu'minuni min almaxaafaati yowma dulli wa nadami maa ngi jéggalu yàlla mi nga xam ne mooy borom jéggal yi te moom rek moo ma mën a dindi ci sama ragal gi nga xam ne moom laa ragal torox ak alkandi bu ëllëgee qad baana lii annama qad kuntu aktumuhu biir na ma leer na ma nàññi ne lépp loo xamante ni bi maa ngi ko doon nëbb min al maasi ci ay moy fa rabbillahu yaalamuhu yàlla mi sama borom xam na ko la ma doon nëbb lépp ndeke yàlla xam na ko kon fa xultu daa tawbatin maa ngi wax tey jégglu tey tuub mimma uqaddimuhu ci li nga xam ne jiital naa ko ci ay bàkkaar maa ngi wax ne astaghfirullaha mimma lastu a'lamuhu maa ngi jégglu yàlla ci lépp loo xamante ni bii xawma ko ci lu ma def tam rëcc ma wa ma alimtu wa ma xarraftu bil qalami ak lépp loo xamante ni bii xam naa ko ak lépp loo xam ne bind naa ko ci xalim mu ne tanaamu ay nii samay bët a ngi nelaw wa qalbi kullu azminatin te sama xol ci waxtu wu nekk wa himmati sama yitte lil maali jëm ne ci ay kaw gayra murkanatin bu mu aji jeng xatta dunubi wa nawmi xafaqat zinati kon maa ngi wax ne astaghfirullaha min nawmi wa min sanati nee na donte sama bët a ngi nelaw waaye sama xol ak sama yitte maa ngi ko def ci ay kawe nag ba tey teewu maa bëgg lu baax bu donte damaa def loo xam ne itam du noonu ba samay bàkkaar lépp maa ngi koy jéem a suturaal ngir bëgg njëggal yàlla subhanahu wa taala sama yow itam ak sama dund lépp maa ngi ko aj ci ki nga xam ne mooy musli ci ay bàkkaar yow mii yu xawifu nii min ajli qillatihi samay bis ragalloo na ma ndax li ci des daa bëriwut wa gaflatul abdi min asbaabi dillatihi sàgganteeg jaam bi bokk na ci sababi ay rëcc-rëccam sàgganteeg jaam bi bokk na ci sababi ay rëcc-rëccam gadan bu ëllëgee li daa xultu loolu nag moo tax awaaban may tuub di delloo sama bopp li millatihi jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi wax ne astaghfirullaha min yawmi wa laylatihi wa min gadi qabla an yabdo wa min adami maa ngi jéggalu ci yàlla subhanahu wa taala ci sama guddi ak sama bëccëg ak lépp loo xamante ni bi nar na maa dal bu ëllëgee moo tax woykat ba di wax ne jant boo xamante ni bii teg nañ ma foofee ca fa nga xam ne mooy kóosu ba melo ca fa nga xamante ni bi moom la ñuy sangee ab néew wa askabal maa min fawqi wa gassalani jant bu ñu jógee taxaw ba sang ma ba noppi wa albasuuni siyaaban laa kimaama lahaab ñu solal ma yére yoo xam ne amuti loxo amut bopp amut poos amutu wëñ wasaara zaadi xanuuti xiina xannatan sama yóbbal bi ma am yépp kat weesuwut lal biñ ma tegal càngaay liñ ma sànge wa axrajuuni min addunya fa waa asafan ñu jël ma génne ma àdduna ala raxilin bila zaadin yuballighuni ci kuy dem te yoroob yóbbal te wóor na le mënoo fee toog faaw nga dem te yoroo lu la yóbbal bu la doy fa nga jëm wa xammaluuni ala al aktaafi arbaatun min arrijali wa xalfi man yushayyi'uni man kat daanaka doonatuma dara lu may marchandise mu ñu yëkkati ñee jagat-jagatee ñenn ña topp ci ca ginnaaw wa qaddamuuna ala al mihraabi wansarafu xalfa al imaami fa salla summa waddaani ñu jël ma teg ma ca fa ñuy jullee néew kenn julli goo xamante ne bii kat kenn du féeti ca kanam man la ñuy jël teg ma fa nga xam ne fa la ñuy jullee néew sallaw alayya salaatan laa rukua laha wala sujuuda la xallallaha yaramuni ñu jullee ma jullee goo xam ne bokkut ak jullee ga ñu baaxoon a xam jullee gu amuti rukoo amuti sujood xanaa dañuy taxaw ñaan rek wa amsaluuni ila qabri ala mahalin ñu jël ma yoor ma ci bàmmeel bi wa qaddamoo waxidan minhum yulaxinuni na kenn du dugg na defar jëmm ji nañ ko tërale wet gi mu war a tëdde xoolal paxum bàmmeel ak ni mu xate nga xam ne buñ la tasoon ci ruq képp du mat seconde nga bëgg a noyyi te noyyi woo diggante boobee da nga fa fët-fëti waxuma laa nag ruq boo xam ne ngelaw jógewula kaw ngelaw jógewula suufa la fay war foo nooyee fu say paxi bakkan jaar amut foofu moo di bàmmeel bi ñuy tëral doomu aadama nee na wa kashafa thawba an wajhi li yandurani wa askaba dama min ayni axtarafu nee na bu boobaa nag ñenn ñi sax la ñuy def di xaw a muri bopp ba tuuti ngir ñi ko gënoon a sopp day mbokkam teew fi wetam ngir xool ko seen xool bu mujj su boobaa loola képp lañ ca defe
wa qaala hallu alayhi turba waxtanamu xusna sawaabi min arrahmani dil minani nee na bu keroogee nag ñu ne sotti leen ci suuf si kenn du am yërmande bu suuf si tege ci kawam wala loola xam nañ ne mënta ñàkk ñu jël suuf sa xëpp ci kawam fi dulmati alqabri laa ummun hunaaka wala abun shaqiqun wala uxtun yu annisuni ci lëndamaayu bàmmeel boo xam ne ndey nekku fa baay nekku fa mbokk mi nga bokkal men baay nekku fa mi nga bokkal ndey baay nekku fa faridun waxiidul qabri ya asafan ala alfiraqi bila amalin yuzawiduni nga nekk fa di wéet yow dong kenn du la fa fekk kenn du la fa wétli ku may sa jëf wa haala nii suratan fi l ayni id nadarat min hawli mattalihin ma qad kaana adhasani su ko defee su boobaa nag dara desitu fa lu may sa jëm ak sa jëf kan moo ca tege min munkarin wa nakirin ma aqulu lahum qad haala nii amruhum jiddan fa afzaani malaayika yi ñoom daal di ñëw ñoom it jël seen wàll foofa la seenub liggéey di tàmbalee luñ cay tag nee na wa aqhadoo ñii ñu yeema ne ma fëkk jóg dij ma wajadoo fi sualihim maa li siwaaka ilahi man yuxallisuni uma kenn ku may musal bu keroogee ku may yàlla subhanahu wa taala kon famnun alayya bi afwin minka ya amali fa innani muutiqun bi dambi murtahinu yow yàlla amoo fi kenn yaakaaruma fi kenn sa njéggal dong laa fi yaakaar tey jii te dañ maa tay lay ki bàkkaar bu mu fees jël xawma fu ma koy nett léegi moo tax sëriñ bi de kon xaalabtu ma amara al mawla la dun sixari la yàlla doon digle ci sama ndaw laa wuute woon ak moom def naa ci sama ndaw lu bokkut ak la yàlla digle woon mukathira lahwi hatta surtu daa kibari ma doon ku bari ay caaxaana ki fo la ma waroon a def ci sama ndaw defuma ko ba mu mujj doon magum jëm fa ana an qultu awaaban li dil bashari astaghfirullaha mimma kaana fi siqari kon léegi jot na sëkk nag ma wax tuub dellu ca ki nga xam ne mooy borom bindeef yi ne astaghfirullaha maa ngi jéggulu yàlla mimma kaana fi siqari ci lépp loo xam ne nekkoon na ci sama ndaw min alxilaafi li asri shaybi wal harami ngir loo xam ne wuute naag moos lu waroon a am ci jamono yi nga xam ne dem naa ba mag bi jaaw baa ngi fi maggaa ngi ñëw itam nafsi ila al xayri duna al xayri daa'iyatun bakkan na ngeen xam ne dafay woote jëme ci kudud yàlla ak yiw ka annaha xiina taasi llaha daahiyatun ka annaha ba mel ne waxtu wa nga xamante ne mi ngi mooy yàlla ci ay ndigalam dafay mel ne ku gumba taxlu fa qultu mudhiya lirrahmani xaashiyatun gannaaw ba mu xuppee samay bët nag ba xam ne yàlla rek a fi nekk te moom lañ war a jégglu laa jóg ne astaghfirullaha ma habbat yamamatun wa saxati soxbu fi saaxaati wal akami ma jóg di jégglu yàlla mi nga xam ne li feeg gelawu ndejoor a ngi upp nit ñi li feeg gelawu càmmoñ a ngi ngelaw maanaam li feeg addunaa ngi sox rek maa ngi jégglu samay bàkkaar ci yàlla mi nga xam ne moom ñëpp te moom rek mooy jéggali ci àdduna kon moo tax woykat ba ne man day ba nga xamante ne bi def nañ ma noona dugal ma ci biir bàmmeel amatuma pexe sama njaboot it wóor na ma ne samay soxna wastabdalat zawjati ba'dan laha badali wa xakkamatu fi l amwali wa sakani sama kër ga séddoo nañ ko samay soxna am nañ yeneeni boroomi kër ba sëyu ci sama njaboot a ngi fi samay doom a ngi fi nekk jaami ñeneen ñu di leen liggéeyal te duñ leen fay yow mi nga xam ne yaa fi jóge sa doom dana liggéeyal ko dul baayam moo tax mu ne wa sayyarat waladi abdan li yaxdumuha wa saara maali lahum xillan bila samani sama alal ji ma fi bàyyi woon daa ci xëye ko gont di ci sonn daanaka du ma ci lekk du ma ci naan du ma ci def lu baax tey mujj na lew leen doom kenn jaayu leen ko kenn mayu leen ko dañ koo donn mu lew leen dañ koo donn mu lew leen alal jañu donn lu leen neex def ca ndax dañ koo donn lew na leen kon nee na mbokk mi fala taxurrannaka dunya wa zinataha bu la adduna war aki rafetam bu la adduna war aki xemmemteefam wansur ila fi'liha fi l ahli wal watani na nga xool li nga xamante ne bii jamono def na ko ci doomu aadama nga mën caa waaroo bu baax wansur ila man xawa dunya bi ajmaiha na ngeen xool ci ki nga xam ne ñoom la adduna làq adduna ku baax ku fi newoon jële na la fi ku bon ku fi newoon jële na la fi borom alal ji fi nekkoon jële na la fi hal raaxa minha bi xayril xanti wal kafani ndax nit koo fi mas a gis yóbbaale na lenn lu bokk te càngaayam déedéet kon xusil qanaata min dunyaaka warda bihi jëlal ak doylu ci sa àdduna te gërëm li la yàlla sédd li la yàlla jox law lam takun laka illa raxatul badani donte dara nit amoo ko ci àdduna lu may am nga wér gi yaram goo mën a jaamoo yàlla
na nga jël loolu nga xam ne moom la la yàlla jox kon yaa zaari al xayri yow mi nga xam ne yaay ji lu baax ak a def lu baax taxsud baadahu samaran da nga am meññet ak bénéfice bu ëllëgee waaye yaa zaari al charr yow mi nga xam ne yoway def lu bon ci àdduna mawquufun bila wa ala wahanin yow day danañ jël sa bàkkaar gàll ko ci saw loos te loo mën a tàggoog moom bu ëllëgee moo tax mu ne kon yaa nafsu kuffi an il isyaani waktasibi yow bakkan bi te ngaa doylu te nopp lu ci mooy yàlla nag te jéem a fàggu fi'lan jamilan laalla allaha yarhamuni jéem a la fàggu jëf di yiw ndax lee yàlla mi nga xam ne moo am yërmande mu yërëm yaa nafsu way xaki tuubi wa amali xasanan asa tujaasayna baada almawti bilxasani yow bakkan bi yéem naa sa toroxte ak sa alkande te ngaa tuub delloo sa bopp ci yàlla te jëf-jëf di yiw ndax le yàlla fay la ndax le yàlla bind la aw yiw ci foofee nga xam ne fa la ñu jëm ëllëg moo tax sëriñ bi di wax ne astaghfirullaha ma saara alxajiiju ila maalimin sharufat fi lxilli walxurumi maa ngi jéglu yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne li feeg nit ñaa ngi dox di jëm ci béréb yu tedd yooyu muy Makka ak Madina ngir defi seeni aj Makka yal na yàlla def salaatu ak salaamu maa ngi jégglu ci yàlla moomu le altifaati li gayrillahi rabbiya ma qad kuntu aksibu fi taati ya nadama nee na maa ngi méttitlu bu baax a baax maa ngi méttitlu bu baax a baax ci geestu kenn ku bokkut ak yàlla mi nga xam ne ci moom rek laa mën a fàggoo samay jaamu yàlla ci moom rek laa mën a jëmale samay rëcc hal laa aqulu sarian taiban wajiban astaghfirullaha ma laaxa sabaahu wa ma taxannat tayru fi l axsaani binniqam nee na lu tee ma mën a wax te jóg ca gaaw ci te tuub dellu ci yàlla ànd ak njàqare ne astaghfirullaha maa ngi jégglu yàlla li feeg suba gaa ngi fenk li feeg picc yaa ngi woy ci kaw garab yi bàngaasi garab yi li feeg picc yaa ngi woyantu te maa jóg di sant ak a tuub ak a jégglu yàlla qad qaama iblisu dul ixwaa'i yufsiduha waaye lu tax iblis mi dul bàyyi kenn ak saytaane moo jóg di ma xiirtal ak a yàq sama tuub googu may def ak jéem a yàq sama diggante sama borom mooy yàq min al maali arumu dahra muxtasiman kowe yi nga xam ne maa ngi koy jéem a sàkku ci sama digganteeg yàlla iblis ak saytaane ñooy jóg di ma gàllankoor ci yooyu lakin waaye aloosu bi rabbi maa ngi wéeru ci sama borom qailan nadiman di wax bu wértey réccu ne astaghfirullah maa ngi jéggulu yàlla taadaad alxurufi wa ma ak lépp loo xamante ne mooy limub xaraf yi fi dikri min ayatin tutla wa min xikam maa ngi jéggalu ci yàlla limub xaraf yi nekk ci alquran ak limub aaya yi nga xam ne moo nekk ci alquran ak limub xaraf yi nga xam ne moo nekk ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qad kuntu aqfu sabila al askiya al uzama qad kuntu aqfu sabila al askiya al uzama maa ngi doon jéem a sàkku jéegooy gaa yu baax yi maa ngi doon xool ba xam fi gaa yi nga xam ne ñoo rawoon démb ma jéem faa teg sama tànk lakin bi gaflat al kaslaani wa saama waaye dafa mel ne càgganteeg tayel moo ma dugg ba tax may gàtt nga naan bis bu tey ëllëg suba tey ëllëg ngoon lakin bi gaflat al kaslaani wa saama gàtt ngaak mébét ak càggante moo tax mënumaa teg sama tànk foofu nga xam ne fa la gaa yu ñëw ya tegoon seen tànk kon fa qultu kay yuuliya al mawla liya al kurama astaghfiru llaha taadaad al hawaami wa ma fi l ufqi min aalamin wal arda min alami kon loolu moo tax ma jóg di wax ngir yàlla may ma ay tedd ngaa ci kawe ne astaghfirullah limu al hawaam mooy yi nga xam ne ñooy dukkata ka dox ci kaw suuf ci ak ci mboolem gox yi muy biddiw yeeg ak jant beeg weer wi ak lépp lu nekk ci kaw suuf yal na yàlla jéggal ma samay bakkaar inni la imun wa rabbi akramul kurama man maa yées waaye yàlla moo gën man maa yées waaye yàlla moo gën inni la imun wa rabbi akramul kurama lawlaahu lam yuulini subhanahu niama yàlla ak mbaaxam gi dong moo tax mu jox ma ay xéewal su ma toppoon ci samay bàkkaar ak samay jëf kon yàlla du ma xéewale waaye yàllaa ma defal xéewalu wér gi yaram yàlla defal mam xel aku jàng ko gis ma mën a jéem boog lu mu néew néew kemt laay la ma mën ala aqulu li lumi taiban wakiman lu tee ma mën a wax ngir yedd sama bopp tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala astaghfirullaha taadaada annabati wa ma fi lbahri min nicmatin walbarri min niami lu tee ma mën a wax ne astaghfirullah maa ngi jéglu yàlla li mu gàncax gi yàlla saxal ci kaw suuf gépp ak lépp lu nekk ci biir géej lépp limam toll lu tee ma mën a jéglu lu toll noonu
yàlla mi nga xam ne moo def xéewal yi ci biir géej def xéewal yi ci bitti géej gi itam muy jëriñ laqad xasintu jàq naa lool te tiit naa wa rabbi arhamu ruhama te sama borom a gën a yërmande ci ñi am moo ëpp yërmande ci ñi yërëme lawlaahu lam yaxfir al aadama wal lamama bu dut ko nag yërmandeem ak jéggal du jéggal kenn ko am bàkkaar yu ndaw ak yu mag ala atuubu lu teema mën a tuub li xuzni ngir sama njàqare qailan sadiman lu teema mën a tuub te yëkkati sama baat ca ko wax ne astaghfirullaha taadaada alriyaahi wa ma tajri alayhi min al awqaati wal qisami lu teema mën a wax ne maa ngi jéggalu yàlla li mu ngelaw li ni mu toll foog ngelaw jaar ak lépp loo xam ne ma ngi koy dawal ak waxtu yi lu teema man tuub lu lim bu toll noonu delloo sama bopp ci yàlla farixtu mud kuntu aqfu saaliha salafi wa sirtu da turxatin is kuntu da ndadan nee na waaye nag bég naa lool fi mu nekk li ma bégal mooy waxtu wa ma jógee di gëstu salafu saalix fa ñu tegoon seen tànk salafu saalix mooy ñetti maas yi sosoon ci yonante bi muy sahaaba yi ak taabiina yi ak taabii taabiin yi ñetti seekal yi sës ci yonante bi ñoom la ñuy tudde salafu saalix moo tax mu ne nag kon bég naa ba ma jógee di jéem a gëstu ak a teg sama tànk foofee salafu saalix tegoon seen tànk moo tax ma mujj nag bàyyi lépp lu bokkut ak loola gannaaw ba nga xamante ne bi dem naa ba doon nit ku ñàkk solo ala atuubu li dufi l yawma min asafin lu teema mën a sàkku ak tuub ngir sama faiblesse ak sama jëf ju néew ak njàqare yu bari lu teema mën a wax ne astaghfirullaha taadaada alkawaakibi fii daaji alxayaahibi min baadin wa muktatimi lu teema mën a jégglu yàlla limub kawkab yi nekk ci asamaan muy limub biddiw yi la ñuy tuddee delloo jeg yeneen yeeg ci amituur yëpp lu teema mën a jégglu yàlla lim bu tol noonu yàlla mi nga xam ne mooy wuññi lëndëm yi te kooku mooy feeñal lépp loo xam ne lu nëbboon la saa yi sama jëf yëpp riyaa un bistal la wa an fiitu sama bakkan xat xawaa laq na bànneex war a man ak njàqare ba tey wal bat nu sama biir mumtali un lu fees dell la xawan boo xam ne laqan naxa man ay fuqale mooy ku bëgg lekk nee na sama biir dafa fees dell ak bëgg lekk sama jëf yëpp njistal la ala atuubu min al afaati muxtaniman lu tee ma mën a tuub delloo sama bopp ci yàlla ci gàkk-gàkk yi nga xam ne moom laa amee di wax ne astaghfirullaha taadaada arrimali wa ma yanxallu fi aalami dunya min addiyami lu tee ma mën a tuub wax astaghfirullah li mu suuf si ni feppi suuf yi toll ak lépp loo xamante ni bii dana feeñ ci kaw suuf ci ay dët ci ay bëti dox lu tee ma mën a jéggulu yàlla subhanahu wa taala ci lim bu toll noonu la kon yaa laytani kuntu mitwaaxal jalili fatin walam yakun kalkali illa alxutaami rakin aka neexoon ma mën a doon koo xam ne ku mën a taxañu ci mbalaanum yàlla subhanahu wa taala ku mën a taxañu ci yërmande yàlla la waaye sama xol yëpp am poñox tiitum àdduna rek moo ci nekk ba fees dell am poñox tiitum àdduna moo ci nekk ba fees dell kon walam amil lil hawa fal yawma qultu a in astaghfirullaha taadaada alxawaatiri min insin wa jinnin wa min urbin wa min ajun lu tee tey ma mën a taxaw te xam ne lépp loo xamante ni bi mooy sama mébét mooy bànneex ak lu may lor donc lu tee ma mën a wax ne astaghfirullah maa ngi jégglu yàlla limub xalaati doomu aadama yi limub jinne ak nit ñi limub arab yeeg ñi du ci arab ñëpp maa siltu aati bi ma lam yarda malikuna munzu zamani wa ma lam yati qaiduna waaye téewul waxtu wu ne rek ma gis ne def naa lu neexul yàlla jamono ju nekk itam ma gis ne def naa loo xam ne neexu dëppoowut ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi kon fa qultu maa ngi wax ne mustaghfiran di aji jégglu wallahu saatiruna yàlla mi nga xam ne moo ñuy suturaal astaghfirullaha jalla allahu xaaliquna baaril baraya wa muhyil a'dami riman maa ngi jégglu ci yàlla subhanahu wa taala mi borom kattan tey borom kawe te ki nga xam ne moo nu bind mi bind mbindeef yëpp te kooku moo nuy musal moo am sunu kersa ci lëndëmu tooñ yàlla wa huwa arrahimu alladi ma saala saaiquna yàlla mooy borom yërmande ji mooy ki nga xam ne moom rek moo nu mën a wommat jëmene ci lam bëgg lima nafuusu bihi wa zulmu aaqiduna wa sulmu aaiquna waaye na ngir xam ne yàlla kat am na yoonam wu leer nañ wu nu mën a wommat jëmenu ca waaye tooñaange moo nuy gàllankoor ba duñ mën a tege ci yoonu wale hal laa natuubu lu teenu mën a tuub illa alxafaari jëme ci jéggalekat boobule fatirina ki nga xam ne moo nu bind
kon maa ngi wax ne astaghfirullaha jalla allahu raziquna al mun'imu al mufdilu al mawsuufi bil karami maa ngi jéggalu ci yàlla mi nga xam ne mooy borom njéggal te kooku kat moo amee xéewal mooy wërsëgal ñëpp mooy borom xéewal yi mooy ki gën mooy ki nga xam ne moo nuy melal ci ay ngëneel ak teraanga hal taalamuuna bi anna allaha naashiruna ndax xam ngeen ne yàlla moo ñu fi andi te yàlla moo ñuy dekkal gadan kama huwa lil ahwaali xaasiruna xanaa xamu leen ne yàlla mi nu fi andi boo ëllëgee moo nuy dekkal moo nuy tasaare waaye moo nuy dajalewaat moo nuy boole ci benn béréb yóbbu ni ca bisub tiit moomale ak jant foofee nga xam ne fa la ñuy dajale ñëpp ci mel ni pénc kon fa kullukum képp ci yéen fal yaqul xawfan li baaxisina astaghfirullaha jalla allahu baaxisina kon nee na kenn ku nekk ci yéen na nga wax ngir ragal goo def ci sa xol ne maa ngi jéggalu yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nuy dundal te moo nuy rey li yawmi musdahimil amlaaki wal umami bis ba nga xam ne raj-raj loo ba dana metti te kenn ku ne njàqare nga fay àndal bis ba nga xamante ne bi junne yi ak nit ña ñëpp fi benn béréb la ñuy tase malaayika ya nekk ci seen biir kon tuubu ila llahi waataadu mulaatafatan taxus qulubakumu li qawmi mukashafatan nee na ngeen tuub delloo seen bopp ci yàlla te ngeen jéem a sàkku ak njub ak ñeewante su ngeen ko defee da ngeen laq mukashafa muy seen diggante yàlla dana leer nañ ba ay bàkkaar dootu leen mën a giir fa kulluna falyatub yarjo musaadafatan astaghfirullaha adaafan mudaafatan nee na kenn fa kulluna képp ci nun falyatub na tuub yarjo te yaakaar musaadafatan féeroog njëggalul yàlla di wax ne astaghfirullaha maa ngi jéggulu yàlla adaafan mudaafatan ay limi mimma dakartu ci lépp loo xam ne tudd naa ko min al ajnaas yi ci ay xeet wal xisami ak ay xaaj yim fi tudd na li ne ci asamaan tudd li ne ci suuf tudd li nekk ci diggante bi tudd li ne ci biir géej tudd li nekk ci kaddu yi ak xelaati doomu aadama yi nee na li fekk tudd naa lim bu tol noonu mooy li yàlla di wax ne ku jéggalu ñu jéggal kon alhamdulillahi lamma qad qada wasari min baadi ma kuntu da faqrin wa da daradi léegi nag maa ngi wëlbatiku di sant yàlla mi nga xam ne moom rek mooy borom xéewal bi nga xamee ne faj naa sama aajo ci feeñal sama sikk ak sama ayib ak wax li ma naqari ak sàkku njëgal ci yàlla subhaanahu wa taala kon tey gannaaw ba nga xamee ne xeebu woon naa ñàkkoon naa néew doole bari bàkkaar hamdan yukaafi mazidan minhu fi usrin thumma salaatu ala almuxtaari min mudari xayri albariyati min baakin wa mubtasimi gannaaw ba nga xamante ne loolu lépp am na maa ngi jiital ak sant goo xamante ne ndollan lay doon ci jamono yi nu nekk ak jamono yi nu jëm di ñaan yàlla def salaatu ak salaamu ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen ji mbindeef mi nga xamante ne ci moom la képp kuy jooy di war a jooy kuy rey itam moo la war a tax di ree allahuma maxfiratuka awsaxu min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali yow yàlla sa njëggal moo gën a yaatu suñuy bàkkaar sa yërmande moo gën a yaakaar te moo gën a lëng suñuy jëf itam allahuma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani yow yàlla yoway sama boroom amul benn buur bu mel ne yow yoway ki nga xam ne yaa ma bind wa ana abduka te man sab jaam rek la wa ana ala ahdika te it maa ngi ci sa kóllëre doxale naa sama kóllëre sa diggante yow wa wahdika te wóor na ma ne sa dig bi dana am ku jaamu yàlla tuub nga jéggal ko mastataatu ci lépp loo xamante ni bii mën naa ko wa a'uudu bika min sharri ma sanaatu maa ngi jéglu ci ay wépp woo xam ne mas naa koo def abuu laka bi ni'matika maa ngi nangu sa xéewal yi ak a tudd sa xéewal yi alayya ci man wa abuu bi zanbi waaye ba tey maa ngi tudd samay bàkkaar nag faxfir lii kon yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar fa innahu laa yaxfiru sunuba amul kenn ku mën a jéggalay bàkkaar illa anta ku may yow yàlla subhanahu wa taala subhaana dil mulki wal malakut tudd naa sellu borom nguur gi ak borom kawe yi subhaana dil izzati wal jabarut tudd naa borom màgg geeg dëgër borom dëgër geeg borom doole jeeg kattan gi nga xam ne waxtu ko neexee jëfandikoo subhaana al hayy alladi laa yamuut tudd naa dunduk ki nga xam ne du dee ba mukk subuhun quddusun selluk ki nga xam ne moo di yàlla subhanahu wa taala ak màggaayam rabbul malaikati wa ruux kooku mooy borom malaayika yépp ak jibril subhanallahi wa bihamdihi tudd naa selluk yàlla di ko sant adada xalqihi limu bind lépp wa rida nafsihi ak ngërëmul boppam li wa zinata arshihi ak ñoŋuk xarasam gi wa midaada kalimatihi ak limu baati alquranam yi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin